amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu ñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf ci teewlu bi mbokk internet yu 5M TV Sénégal. ginnaaw ay fan rek ba mu fësale marque lunette yi nga xam ne rek moom la daal di indi ci marché bi di Nomad Blue moom nag animateur sénégalais bi ñu gën koo xam ci turu Pape Cheikh Diallo mi ngi rek xamal fansam yi waaye itam di xamal rek ñi nga xam ni ñoo koy topp saa su nekk te loolee sax nag mi ngi daal di fës ci réseaux sociaux yi tax na mu ci xamle ni moom demoon na rek ba am feebaru xel demoon na itam rek ba xamatul lu muy def ndax li ko waraloon mooy wax yi nga xam ne ñu ngi ko doon wax rek te lépp dañ ko doon jaarale ci nag média bi moom Pape Cheikh Diallo di xamle ni nag demoon na ca États-Unis nag ginnaaw googee dafa doon liggéey jëm ci marque bi nga xam ne tey jii teg na ko ci marché bi nekk ay lunettes yi nga xam ni moom lay daal di jaay moom Pape Cheikh Diallo mu ni jotoon na fi tawat nag moom animateur bi foofee ca TFM mu ni nag ay jafe-jafe la doon dund jëm ci xelam te jafe-jafe yooyee la ko indi du lenn lu dul ay wax yu ñaaw yu ñuy teg ca kaw ay nag saaga yoo xam ne ñu ngi ko koy jagleel jëm ci vie privée jëm itam rek ci bi mu divorcé ak xale bu jigéen boobee di Kia mu ni ay jafe-jafe yu bare la daal di dund loolu itam demoon na kon ba yóbbu xelam. demoon itam ba daal di koy jaxase xamatul fu mu nekk moo waxaloon kon mu génnoon dëkk bi ginnaaw googee Pape Cheikh Diallo nag di joxe ay conseil jëm nag ci askan wi ni ñu war a taxawee nag bu ñu bëggee moytu yenn jafe-jafe yi ci àdduna bi tax na mu ni nañuy xam ku ñuy waxal nañuy xam itam ki ñuy jëflanteel nañuy rek daal di nëbbatu ci lu bare ndax loolee boo ko defee di nga mën a rek mucc itam tax na mu ni sax bu ñu bëggee di rek am lu baax ci àdduna bi wala itam rek di am xel bi gën dañuy waxtaan ñi nga xam ne ay professionnel lañu di rek daal di xool seen xel bu baax a baax ndax mu ni ñooñee mën nañ la jàppale ci lu bare ndax bu muyoo loolu rek kon dootoo mënati nekkati ci àdduna bi ginnaaw jafe-jafe ak stress yi nga xam ne rek moo fi am.